asalaamaaleykum yéen mbokk yu ñuy seetaan maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant maa ngi tudd DJ Thiat nekk animateur i rajo Mbàkke di andi ay leeral nag ci li fi jot a xew ci semaine bi ñu génn muy vidéo bi nga xam ne yéen a koy gis muy circuler ci TikTok beeg Facebook beeg fépp foo xam ne nit a nga fay mën a seetaan rek yaa ngi ko fay gis tey nag ñu bëgg a andi ay leeral ci mbir mi bon vidéo bi li ko andi mooy animateur la di def émission mbalax boo xam ne maa ngi ko tuddee li nga xam ne moo di tol-tol te ku wax tol-tol rek di nga wax ne dina am lu bari lu ne ci biir tol-tol boo ko déggee mooy ñaari tol laa boole muy tol-tol muy lu saf loo xam ne lépp a ngi ci biir émission bi am na ambiance lépp luy neexal émission rek mi ngi ci biir man nag sama liggéey laa doon def yëre bii nga gis ma sol ko tey damay andi li nga xam ne moo di confirmation parce que dama bëgg a weddi li nga xam ne moo di tuuma lii sama yëre la maa ko ñëw sol ko. sama émission laay def te damay jaay sama émission lu ma def pour sama émission neex dama koy incarner sama biir émission amaana peut-être ñoom ñu soo gis sama vidéo parce que bi loolu amee man maa ko publier sama compte TikTok te bu ma koy dugal titré wu ma defuma dara dama dugal rek li ma doon fecc après ma bàyyi bi ma xëyee nag yow affaire yi def buzz sama benn xarit boo xam ne su ma nattaango la ñu bokk rajo bu ñu nekk di i rajo muy Baye Dose daf ma woo téléphone ne ma booy est-ce que yëg nga liy xew ci réseaux sociaux yi ma ne ko lan la mu ne ma sa fecc maa ngi circulé ci dëkk bi ci laa dem taal sama connexion ma dugg xool vidéo bi gis naa ne vues yi bari na lool les gars yi titré daan ne Oustaz Mouhamed Mbaye bu nekk Sen TV la te ba may def loolu man yàlla xam na ne xalaatu moon ne sax dina am li nga xam ne moo di buzz boobu parce que tooñu ma kenn sama liggéey laay def li ma sol maa ko moom sama yëre la maa ko ñaw sol ko parce que su may dem rajo damay sañse daf ko dama ko war a defee ambiance bu jotee damay def ambiance bu fecc jotee damay def fecc ba mu neex parce que bu ngeen déggee vidéo bi original bi am na benn femme boo xam ne mi ngi wax ci suuf kooku laay faral di defal li nga xam ne moo di diwo sama émission maag moom moo ma doon filmer kon nga xam ne bi may def loolu jël ma intention pour toppandoo kenn wala jël intention pour ñaawal kenn sama émission moo am rythme ma doon rythme ci biir émission bi loolu moo waral tey ji yëf yi def buzz ba kenn ku ne yaa ngi wax naan DJ Thiat day ñëw pour tooñ wala fa ñëw pour saboter non lii sama yëre la maa ko moom mbaxana mi maa ko moom verre yi maa ko moom peut-être nag nuroo day am ndax yàlla lu mu sàkk rek sàkk na ci ñaar te kenn ku ne sa réaction dama lay comprendre parce que kenn ku ne ak fa ngay gisee damay siise nag dugg ci benn tour boo xam ne daf na loo xam ne naqarlu naa ko trop mu di plateau bi am wal fajri am na benn waay bu ñuy wax son yu bu siise wax dëgg yàlla muy Fatima muy ak tooñ maanaam sol ni déguisé woo ni muy déguisé woo ne ci studio di lëmbal man dama ne waaje bu fekkoon sax dafa solo comme ni Mouhamed di waxtaan li moom Mouhamed di waxtaani garaawul mais solo comme nii ba pare di lëmbal booy ñu xàmmewul naan Oustaz Mouhamed Mbaye ca Sen TV te wax dëgg yàlla yi ak kooku nee na man damaa tooñ mais moom moo tooñ parce que nit boo déggee information te leeru la da nga war a gëstu laajte lan moo waral loolu mais gëstuwoo nga toog sa plateau télé say caméra tiim la say jéeg tiim la ngay wax lu la neex te amu ci dara lu la leer njiitam la di Sidi Lamine Niass daana far di wax naan information bala nga ko joxe da nga ko war a gëstu ba mu leer la parce que bu bëggoon am lu ko leer da ko waroon a jaral moom mu lijjanti sama numéro mu woo ma laaj ma naka la mbir yi demee su boobaa man ma leeral parce que bu taxee ne damaa ñëw pour tooñ kooku noonu waxul lu am parce que nit lu metti liggéey boo nekk wax ci li nga xam ne moo di dëgg man ba may def xamoon ne dina jur li nga xam ne moo di succès bi dina jur li nga xam ne moo di buzz bi sama liggéey laa doon def te it damay gën a continuer lu may def parce que lii lañ may fayee animation bi may def dafa ànd ak femme ak rigueur àdduna du tax nag ba tax ma teggi sama tànk ci li ma doon def mais kon son yu bu ëllëgee booy waxati ci mbir na nga woo nday mbill gi laaj ko information yu leer te wóor
nga soog a wax parce que seen plateau bi bu ñëpp defoon ni Sandiogou yaakaar naa kon wax bi du agsi fii naru moon tontu sax naru moon tontu mais nday mbili gi nga xam ne moom mooy oustaz Mouhamed Mbaye muy ku baax déggante nañ ñun ñaar mu wax ci kàddu yu rafet ne ma bu la neexee sol yëre bu la neex nga def sa liggéey nga nekk parce que animateur nga muy kàddu yoo xam ne maa ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax mais jëluma benn intention pour jéem a saboter diine wala ma ñaawal oustaz parce que ku ma xam ne famille bu baax laa bokk famille bu yiw laa bokk li may def dafa nekk sama liggéey ma di ko def parce que doomu adama tant que bégoo yow mënoo bégalaate kon ñun mënuñu di liggéey nekk ci rajo di animer pour nit ñi kontaan te ñun mbégte mi du commencé si ñun kon su ñun lay njëkk a commencé balaa moo dem suñu auditeur ak suñu auditrice kon ambiance boobu man sama émission day rythmé parce que ki may àndal chaque jour suñu émission ku koy déglu da nga xam ne ñi émission bi rythmé na teg nañ ko ci temps teg ko ci li nga xam ne moo di heure ay animateur lañ dañuy fexe di génne naqar yi ci xolu doomu aadama yi di soulager nit ñi loolu la métier animateur di jariñ ki nga xam ne dafa stressé nga fexe ba coqati stress ni ko xër sànni da ciy am solo kon dañuy ambiance fecc ba mu neex te bu jaree defaat dañ koy gën a defaat gën koo làbbali parce que suñu liggéey la ñu nekk bi loolu wéyee nag maa ngi dellu di gërëm bu baax a baax a baax sama directeur kooku mooy Gora Ndak Lo moom mooy chef station bu iRadio Mbacké parce que tey jii moom moo ñu dooleel bi affaire yi amee ba tey daf may woo di ma dalal di ma xelal ak Baye Dose ak képp koo xam ne sama nattango nga ñu bokk nekk iRadio gis naa bi affaire yi amee kenn ku ne réaction ba nga ci am ñi ngi may woo di ma wax ne instant bi da ngaa téye buzz bi du question de buzz la ñuy def soxluñu si li nga xam ne moo di buzz dañuy liggéey te kuy liggéey ku ne nag sañ nga la ngay liggéey nga dégg ca wiiwu parce que dañu yoo sax boo koy napp fexeel ba dégg ca yiiwu kon suñu liggéey lañ doon def ba lii fekk ñu si dañuy gën a continuer suñu liggéey te xam ne fi ñu ko téye dañ koy gën a appuyer bu baax a baax a baax a baax animateur bu mag laa ci Mbàkke ku ma xamul dégg nga ma ku ma maaseel heure rek bàyyi nga ma xel bu baax a baax a baax a baax fa mu gën a safee dama koy gën a làbbali ba mu saf saf toltol la ñu wax te gars yi booy ngeen bàyyi xel te xam ne lii ñëw insha allahu rabbi mooy gën a saf mooy gën a dàq tooñu ma kenn nag sama style nii la yàlla dogal na nduróon nag oustaz Mouhamed Mbaye du moom oustaz Dijja la Dijja Thiat animateur iRadio bi téye Mbàkke te li mu gën a jaaxal oustaz Mouhamed Mbaye dama ko daan dégg mais xaw ma ko mais bi coow li amee laa soog a xam kan mooy oustaz boobu kon kooku créewul li nga xam ne moo di buzz wala nuru lu nit te bu ngeen defee seetlu dugg leen sama compte TikTok yéen ñiy wax loo xam ne wóoru leen ngeen xool samay vidéo ya fa nekk chaque émission damay def soo bu mel noonu peut-être li ma sol nii moo waral tey jii coow li mais chaque jour samay émission damay soo ba mu neex mbir yi foofu la. am na benn waay bu woote Sen TV tey suba di woote ne moom la Dijja Thiat benn la te moo ngi nii toog képp ku leen woo ne la man la Dijja Thiat waxul lu am man wootewuma bi affaire bi amee ba tey déggoo leen ma génn wax bañ naa ko ba sax sama compte TikTok bëri na message yoo xam ne tontu ma leen. Sénégal nag li ko yàq mooy dañuy dégg teel ne damm na dégg waxu jàmbur duñ ko gëstu duñ laajte lan moo xew ñu bëgg kenn ku ne andi si say kaddu ay wax yoo xam ne dara du ko fee jërul. maa ngi ziar bu baax a baax samay auditeur samay auditrice ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel iRadio Mbacké 100.6 di wax ne gars yi fu ngeen ko teg foofu la sama compte TikTok dem leen ngeen gën a abonné te xam ne liy ñëw mooy gën a neex te mooy gën a saf sama animation soo lay doon gars yi jërë ngeen jëf.